bon comme yéen gisee tey ñu ngi fii ci entrée lagu Waruwaay lag bi mooy lag bi gën a mag ci Yeumbeul Nord dafa dem ba Waruwaay dem ba vraiment quartier Ibra Kébé mu nekk lag bu rëy rëy ndax ndox yi nga xam ne moo jógee Yeumbeul ba Yeumbeul Sud am ndox yoo xam ne dañuy naviguer di naviguer jaar quartier Yatassay di naviguer ndox Yeumbeul yëpp fii la ñuy daje mooy dex bi gën a mag dex bii nag dañ ko connecté woon mu am exécutoire bu jóge fii jëm géej bu ndox bi daan daje bu feesee dañ koy ubbi mu jëm géej mais bi ñu defar li corniche bi dañ koo tëj te ubbi waatuñu ko te su fait bu dex bi bu feesee ndox mi yëpp day delluwaat biir Yeumbeul moo tax mu daan refiler Yeumbeul di taa ba ca Jokko ba ca ko yëpp def daan taa léegi nag ren daan nañ ko def gaa mais ren dañu gën a renforcer dispositif yi léegi dispositif bi mooy dex gi bu feesee dañ ko fa war a jëlee comme mënul dem géej il faut ñu fuñ ko jaarale kon diggante fii boo jéggee dex bi ñu jàkkaar loolu mooy dexu Cuuruur normalement dañu waroon connecté ñoom ñaar pour dex bi ndox mi jóge fii dem fee mais ndoxu Cuuruur moo gën a kawe ko ndoxu Waruwaay léegi boo doon connecté ndox ko au lieu mu jóge fii dem fee mais doo jóge Cuuruur di ñëw Waruwaay moo tax nga dégg ñaan population yi ñëw tëj tuyau bi léegi nag moo tax dispositif bi ñu teg lii pompe bu mag la c'est un pompe de très puissante mais pompe dañ koy immerger ci biir bu njëkk ba dañaa teg pompe fii di pompe mais pompe bii mi nekk nii dañ koy immerger machine bi moo ko jël immerger ko ci biir commande bee nekk nii c'est une machine qui marche sous commande à partir du bureau ngay activer commande bi déclenché doo ñëw di ko taal il y a un gardien ici donc pompe baa ngi ci biir léegi pompe bi buñ ko taalee rek day pompe fii jël canalisation moom la ñu war a réaliser léegi canal baa ngi nii jéggi tali bi versé Cuuruur léegi bu versé Cuuruur nag Cuuruur am na exécutoire boobu mooy ba jëm géej génn gàddaay donc loo pompe fii bu jéggee ñëw Cuuruur rek day dem directement géej donc loolu mooy dispositif bi ñu teg nii en place donc fii moom dina wàcc te bu dawee tuuti rek ku nekk ba Jokkoo da ngay sentir ne ndox mi wàcc na ku nekk ba quartier Yatassay di nga sentir ndox mi wàcc lépp fii mooy problème bi moo tax dispositif bi la ñu bëgg a def nii tey bu week-end bi au plus tard ñu taal ko avec nag waa DPGI de la direction de protection et de gestion des inondations ñu ci gërëm bu baax sunu frère Madické mi nga xam ne moom mooy coordination au niveau du ministère taxaw na commune jàppale nañu avec l'implication ak équipe bu commune bi fi nekk ak ñoom ñëpp ñoo ci taxaw vraiment ba liggéey bi aw yoon te balaa pompe bi ñëw fan yi ci ginnaaw xeexoon nañu ba ñu indi fi big flotteur bi boo gisee moom moo dagg lii yoon wi yëpp ubbi ko def ko ay sillon bi ngeen gis dafa dem ba quartier Ibra Kébé donc mu nekk yoon woo xam ne machine buy pomper ndox mi ci yoon wi lay topp ñëw nii pour mën a génn donc liggéey bu mag la woon def nañ ko ci ginnaaw kon nag lii buñ ko taalee rek jàpp nañu population yi ndox mi dina wàññeeku ba fi lu bëri furanta dootul taawati donc tey lañ ko bëgg a taal tout de suite machine baa ngi nii pare na dañuy gas tali bi léegi dugal tuyau bi comme ça au plus tard d'ici ce soir ou demain ñu taal ko pour ndox mi mën a wàññeeku. Waruwaay wax naa ne ndoxu Yeumbeul Nord yëpp fii lay daje boo xoolee carte Yeumbeul Nord dex bu mag a mag a mag la ndox mi fii lay daje tuyau yi jóg bu canalisation boo gis Yeumbeul fii lay versé ci dex bi ak fu mënti jaar yi jaar Aynou Mady yi jaar quartier Daaro Gueye foo mënti jaar yëpp fii la ñuy versé quartier Ibra Kébé yëpp fii la ñuy versé canal yu mag yi fii la ñuy versé donc fii nag moom mooy li nga xam ne bu ñu ko pompé bu niveau bu wàccee rek fépp foo nekk ci biir Yeumbeul Nord di nga gis ne même sa fosse sax boo ko ubbee da nga gis ne ndox maa ngi wàcc kon nag intérêt bi mooy fii daw dem géej comme nañ ko tëjoon léegi nag lii rek moo mën a liggéey bi pompe fii te pompe bi daf fiy resté léegi dootul demati dañaan def bu nawet ñëw ñu indi benn pompe bu nawet jeexee ñu delloo ko pompe bi léegi dafay des at bi yëpp même bu nawet bi jeexee dañuy continuer di pomper de ce fait bu ñu ko defee balaa déwén ndox mi dina wàcc niveau boo xam ne bu tawatee xëy na du ñu am jafe-jafe de mun du ma ne du ñàkk mais mun at bi yëpp dafay continuer di pomper 365 jours dafay nekk di pomper di yóbbu Cuuruur di pomper ñu yóbbu géej alors bu ñu ko defee d'ici déwén yàlla mun a dogal situation yi dina xaw a tane jërë ngeen jëf. Ah voilà, je vais vous montrer Cuuruur là, l'exécutoire de Cuuruur. On va tout de suite Mati, rapidement, ñu jël dispositif pour blocage. On va venez, Cuuruur est là. Cuuruur. Waaw. Léegi ana Mati balise yi na kenn commencé baliser fële dama baliser fële déjà nga fermé kay na keneen jël balise bi dem baliser côté bële quoi Okay,
voilà gis nga fii mooy exécutoire Cuuru léegi bu ñu pompé fële waruwaay mu traversé tali bi fii lay versé lac bi mooy Cuuru donc gis nga exécutoire bi moo traversé tali bi moo génnee ci plage yu Gàddaay bi donc benn exécutoire bi rek moo fi nekk moo tax il faut ñu jëlee fële def fii bu ñu pompé fii bu feesee rek trop plein rek gis nga day versé directement dem directement vers la mer donc c'est ça le dispositif donc ñaari lac il faut ñu connecter leen par un système de pompage qui pompe le maintenant l'eau va naturellement vers la mer et si on le fait toute l'année on dinañ espérer que niveau d'eau bi dina wàññeeku et à Waruwaay et éventuellement aussi dina wàññeeku fii ci Cuuru voilà merci beaucoup. Bon courage. kon mi ngi noonu ah. Ok. Bon courage. Dijé. léegi ana Mati nañ dañuy baliser fermé sa bopp. dañu ko am libéré. grand projet bi nga xam ne moom la monsieur le maire wax naka nga ko gisee. waaw xanaa di ci teg félicitation rek parce que koy encouragé te aussi gëm nañ ni dina dem parce que jeunes yi nekk ci wetam yëpp franchement ay jeunes yu engagé wu ci développement Yeumbeul Nord surtout donc franchement doon na loo xamante ne fierté la ci ñun moo tax aussi à chaque fois buñ ci yëgee lu mel nii rek dañ ciy jóg di ko gunge à tout moment ak fépp fu muy dem franchement nañ ci def suñu kéntal ak kattan ndax au moins aussi ñun ñoo laaj ci suffrage Yeumbeul waay donc aussi franchement foo ñu war leen ni ñu ngi def lu ñu mën te di leen di sakku ñaan saa su ne aussi vraiment ok merci. waaw salaamaaleykum man la Pape Alioune Mbaye adjoint au maire comme ni nga ko waxee li ñu diggee woon rek la ñuy def parce que dañ naan diggee bor la ñàkk koo jëfee war la te bi ñuy wër di daagaan baatu askan wi fi ñu dem lu ci bëri problème inondation bi la ñu doon wax moo tax il fallait ñu jël ko muy lu metti nag même si on n'a pas les moyens am nañ volonté pour def ko te looloo tax ba yenn heures yi ngeen ñuy gis ci mbedd bi 1 heure 2 heures du matin maire day génn uniquement nekk ci loolu pour fexe nuñ ko saafaraam. aussi am na yoo xam ni projet yoo xam ni dañ ko bindoon ci suñu programme tey gis nga ñu ngi mettre en place brigade de surveillance des plages ndax Yeumbeul ñëpp xam at mu jot ni fi xale yi lab bi ni mu bëree ñu amoon ci mébét tey maire ñëw tëggal la mu waxoon ci jëf ñu mettre en place cette brigade là te loolu yëpp pour gën a soulager la population de Yeumbeul la et soulager suñuy doom yi nga xam ne ñu fay dem kon ni ñu ko waxee géej gu ñu tere sango bi lañ fa tere mais fréquentation bi terewul tey bu ñu mettre en place benn brigade ñu ñëw di surveiller plage bi dina tax na zéro noyade am nañ yaakaar yi dañ ko am dina jóg vraiment li ñu population bi jooytu woon ci lañ nekk nii moo waral tey jii ñu nekkaat ci lii te incha allah gëm nañu du yàgg dara dinañ ci gis résultat. ñu gis ne ndox mi jafe-jafe la ci waaw xam nga moyen définitif moom état moo ko yor bu ñu waxantee dëgg ndox moom état rek moo ci mën dara c'est vrai dinañ def ay action yoo xam ne en tant que collectivité pour atténuer souffrance su population bi la mais les moyens yi nga xam ne dëgg moo tax ndox mi arrêté inondation arrêté état moo ko yor te ñoom ñu ngi ciy góorgóorlu ça il faut le reconnaître ndax yàggul dara big flotteur bi indi nañ ko mu gënu defal ay sion ci fii pour ndox mi jàllam gën a yomb te loolu bu ñu ko continuer di def
gëm naa ne ndox mi évacuation dina gën a baax te liñ ci bëgg dinañ ko am mais encore une fois ndox moom inondation moom état moo ci mën dara te ñi ngi koy tàllaat loxo bu baax a baax pour ñu jàppale ci pour ñu gën a mën a soulager vraiment souffrance population bi. yan quartier mooy gën a am jafe-jafe ci wàllu ndox. waaw Yeumbeul Nord moom booy xool mën nañu Yeumbeul Nord yëpp am jafe-jafe ci ndox mais am na ci côté yu ëpp tey boo demee ci côté Afia yi côté Afia yi vraiment dañ doon souffrir bu baax a baax nga dem fu mel ni Xayra ñoom at mi yëpp ñoom mën naa ne 12 mois sur 12 dañuy dund ak ndox mais ren def nañ fa intervention yoo xam ni lu kéemtaane la am nañ seen benn terrain boo xam ni dañ ko ñàkkoon tey xale yaa ngi fa di football ndax intervention yi ñu fa def nga dem ci côté Aynou Mady yi am na côté yoo xam ne aussi ndox bi vraiment problème la fa mais l'un dans l'autre drainage yi ñuy def ak jonction yi ñuy def ci installation yi su jaaree yoon rek soulagement day am ci lu bëree bëri mais Yeumbeul bu ñu xool fépp foo dem am na problème ci par rapport à l'inondation. non suñu yéene mooy ndox mi jóge fi loolu moom suñu yéene mooy population yi nekk ci jàmm suñu yéene mooy population yi dund ci féex te tant que ndox maa ngi fi am na ñoo xam ne tey bu ñu tëddee duñu nelaw looloo waral tey ngay gis monsieur le maire ak équipe am 1 heure 2 heures 3 heures du matin nga gis ko ci mbedd mi fu ñu xalaat ndox am na pour vous dire démb amoon nañ réunion bu mag bu ñu waroon def mais bi mu tawee dañ ko mujj annulé xam ne lii moom mooy priorité ba ñu nekkaat ci loolu te ci loolu la ñuy nekk saa su ne te incha allah gëm nañu dina baax. C'était rival. non man maire bu waxee